94 Walf Sénégal dellu si na di leen di siyaare mboolem kii topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw tuuti rek ci coow li nga xam ne ni daanaka mën naa ni daal mu ngi ci Sénégal muy actualité rek ba tey rek nekk ci biir penc mi lu jëm ci Cheikh Omar Diagne wala lettre boobu nga xam ne ni ak waxi Cheikh Omar Diagne yoo xam ne nii daanaka waxoon na ko bu yàgg wala avant ñuy agsi fii ndax jamono yooyu noonu taluñu woon waxam yooyu noonu daanaka ndax manifestation yeeg wala coowul politique li fi nekkoon Ousmane Sonko Adji Sarr yooyu noonu moo nëbboon waxi Cheikh Omar yooyu noonu ba tax gars yi bàyyi woon ko woon xel mais ñi nga xam daan nañ ko topp di topp ay message am ak i vidéo am waxoon na ko ndax am na ci yoo xam ne mu wax dëgg yàlla lu yàgg la lu mu waxoon am na ci yoo xam nag yu bees la voilà loolu yëpp c'est parce que sax dadul loo xam ne nii mooy mbir mi fi mu toll nii voilà liñ doon xeex lan la mooy Sénégal jàpp nañ ni depuis 1960 ba léegi maanaam chaque jour saa su nekk rek réew mi bu méttee rek ci sénégalais lambda yi lay méttee maanaam sénégalais yi nga xam ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw voilà waaye du méttee mukk ci ñi nga xam ne nii chaque jour saa su nekk rek nguur gu fi jaar danañ mën a gundaandaatu ci nguur googu noonu pour man seeni procès seen lépp di man di dox waaye ñoom bu seen lépp di dox seen yoon nekkul ci ñi nga xam ne mooy sénégalais lambda yooyu noonu nag ñoo xeex ba jële fii ñooñu noonu tey ba soxlaatun système yi fi jaaroon yëpp soxlaatun ci kenn li commencé 1960 ba jommi yàlla yi tey jii nga xam ne maanaam nit ñi wala jeunesse bi dem nañ ba xam li xew wala boog li ci ëpp xam nañ li xew voilà li xew lan la mooy ay nit yoo xam dañ leen di jox ñu defaral ñu suñu réew voilà ñoom it ñu tenir ay discours yoo xam ne muy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ay discours yoo xam ne ni jàpp nañ ba fii may wax ak yow discours yooyu ñu teniroon danañ ñu ko defal mooy jël xaalisu réew mi teg ko ci yoon woo xam ne kenn ku ci nekk la nga ca mën a am la nga ca mën a jot da nga ci jot waaye du loo xam ne maanaam da ngay karkaral wala da ngay am ay porte yooyu fëgg ñu ubbil la nga dem foofu tibb ba doyal daal di dem si yoon daan ni cell keneen def noonu bu ko defee nag sénégalais lambda yi di bëgg a dee voilà kon ci loolu la ñu tënku woon ci la ñuy dox tamit ci la jeunesse bi tamit di dox waaye bu fekkee dañoo bëgg a jël loo xam ne nii bokkut ak liñ doon xeex bokku ci boole moom dafay nekk lu critique moo tax mag mu baax daan na wax naan Sénégal neex naa defar neexut a defar parce que dañuy jël yoon ba jàpp ne ñu ngi dem après ñu jékki-jékki rek wàccaat yoon wa voilà parce que mooy li nga xam ne ni moom la ñuy gis saa su nekk ñun dañoo am pétrole am gaz am zircon am matière yooyu nga xam ne ni bari na ay réew yoo xam tey jii réewu occidentaux bu nu sañoon suba ñu am ko ci seen suuf waaye mënuñu ko am yàlla feeñal ko fii ci sunu réew mi voilà yu bare nag yàgg fee feeñ ndax moo jiitu sunu juddu waaye loolu dañ ko daan dégg rek lu ci mel ni tey jii or bi nga xam ne tey jii dañ ko daan gas sabadala bi di yóbbu or bi fan lañ ko yóbbu xaalis booba noonu anamu lan la jëriñ sénégalais yi jeunesse bi nga xam ne chaque jour saa su nekk ñi ngi gën di dee ci ndox mi voilà ñu ngi dem voilà di jaar ci désert yi sénégalais lambda yi voilà sénégalais yi ñooy dem ci réew yi ñu leen di torturer di leen sonal voilà ñu am lii nag nga xam ne tey jii bi ñu ko amee ak yi ñu amoon mu yàgg lool ñu war a wax ci loolu nag war a maanaam liñ koy waxatee médiatiser ko wax ci loolu ba ñëpp xam ne lii moom am nañ ko bu ko defee nag borom xam-xam yi ñëw occupé nag télé yeeg site internet yi pour mën a leeral loolu na leen lu ci nekk bi nu ko amee ba noppi leen lu ci nekk bu nu ko jaayee leen lu ci nekk lañ ca war a am sénégalais bu ci nekk ñaata la ca war a am borom xam-xam yi war a ñëw ci loolu ñu wax ci loolu noonu waaye duñu ko def dañuy wax yoo xam ne daanaka mën naa ne wax dëgg fa yàlla bu ñu ko xoolee ba ci biir ngeen baal ma amul bopp amul genn wax dëgg fa yàlla ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp dañoo bëgg réew mi dem te réew mi nag kaay ma wala de gis nga boo avancé rek ñëpp lay avancé maanaam fi mu toll am na ñoo xam ne jàpp nañ ni maanaam tey jii li ñuy jot bu ko keneen jotee rek lépp yàqu déedéet gis nga li ngay jot chaque jour boo ko jotee keneen di ko jot day tax mu gën a neex day gën a bari te kenn dootul sonal kenn ci lenn voilà nga xam ni kon matière yooyu yëpp mu ngi fi voilà matière yooyu bu mu fi nekkee ba pare
tey ñi nga xam ne ñoom lañ jox réew mi ñuy def seen kéemtalaay kattan gis ngeen ñu ngi def tout pour rek réew mi nan la mën a avancer waaye lépp ñu teg ko ci ak njub ndax ku nekk xam ne ne njub moom mooy lépp njub moom amul kii wala kee kenn ku ci nekk xam nga lan mooy njariñu njub ndax fa nu jëm ëllëg tey jii moo ku mu mën a doon boo jubiti wax dëgg yàlla pour nga mën a dem ci sa këru dëgg du yomb kan jub mooy lépp voilà kan dafa am yoo xam ne ay détail la duñu liggéey ba agsi fii ñu agsi nii nga xam ne tey jii Sénégal fi mu toll ñu ngi koy teg ci yoon woo xam ne ndax boo génnee dem ci yenn réew yi nga xam ne ni dañoo xaw a développé nekk fii ci Afrique la leen développé mooy ñoom ñëpp dañoo li nga xam dañ koo bokk ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga cay tibb la nga am keneen ñëw tibb lam ca am boo ko defee nag mbir mi di dox te dara du am benn problème réew ma di dox normal kenn ku ci nekk yaa ngi cey gis sa bopp ndax réew mi développé moom noonu la waaye dafa am ñoo xam ne nii bëgguñu am réew muy développé ndax seeni lépp da ciy baaxe ndax jàpp nañ ne maanaam bu réew mi développé kenn ku ci nekk di tibb dañuy jàpp ne maanaam mbir mi day jeex déedéet demewul noonu voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne nii moom la ñu war a indi ci penc mi ñu di ko waxtaanee xam nga tey jii ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Omar Diagne naam ay sénégalais la yoo xam ne ni nit ñi dañ leen di bàyyi xel voilà kon ñoom ñaar ñi waruñuy attaquante ñoom dañoo war a attaquer lii nga xam ne ni moo di ressources yi nañu bàyyi mag ñi def nañ li ñu war a def voilà kenn mënu leen a tuumaal voilà liñ naan ñoom képp ku leen di tuumaal wala nga leen di taqal ñoom danañ tëmb yow nga dikk voilà ñoom danañ tëmb yow nga dikk moo tax ñoom li ñu war a def nañ ko ñoo xaal lii yëpp tey jii fii Sénégal ak si tey jii lii yëpp di am tey jii Sénégal ñoom la voilà parce que ba ñu fi nekkee def nañ seen kéemtalaay kattan ba indi fii Sénégal tey kon ñoo ni dañoo war a def seen kéemtalaay kattan ba yokk loo xam ne wax dëgg yàlla ëllëg ñeneen ñi ñëw ba nu ñëwee mën a yokk ñoom it bu ko defee muy Sénégalu naataange waaye fi ñu bëgg a nekk nii rek des fi di sànnante xeer di guerre loolu dafay mel ni kon occidentaux yi moom gañe nañ ñu ci bataille bi ñu bëggoon ci africain yi mooy ñun ay boroomi xam-xam lañu am waaye boroomi xam-xam yooyu dañuy xeex ak di guerre ci biir internet bi kenn ku ci nekk naan lii nga wax lii nga waxal kii lii nga waxal di loolu du mbir mi ñun am nañ lu ñu doy sëkk am nañ pétrole am nañ zircon am nañ gaz nañ wax ci loolu parce que gisuguma ay boroomi xam-xam yu taxaw ni lii am nañ ci lii ak lii gisuguma leen ci plateau yi lu dul rek chaque jour ñun suñ biir daal ñu ngi wokkante di xeex di geerante rek ci suñu biir voilà mag ñi nag yaakaar naa ne képp ku leen di attaqué rek wax dëgg yàlla suñu borom nga attaqué guerre voilà ñoom def nañ li ñu war a def waaye ndaw ñi fi nekk nag génération donc ay nit ñu yeewu ñu am xam-xam ak adduna bi fi mu toll technologie beeg ya ci aju voilà loolu lañ war a xam bu baax a baax a baax a baax a baax nan lañ ciy doxee ak nan lañ mën a orienté seen bopp nan lañ mën a fexe ba indil Sénégal loo xam ne Sénégal dana ko jëriñoo waaye du question maanaam di wax lii di wax fee nangam lettre ba nangam lettre ña ca war a wax nañ ko borom xam-xam ña ca war a wax nañ ko loolu dañ ko waroon a kolos ñu jublu ci sunu réew mi